cant ak ngërëm ñeel na leen mbokk internet Jolof Média TV. xaar yàlla yéene kay yu bari ñu xëyandool xëy nañu ko yëkkati ci seen xëtu njëkk ubbi l'Observateur mi ngi ñuy nettali ci page 7 jëyi jaak na mu demee li ko waral ak li mu jur benn immeuble 3 étages la nekk ci cité télé ga ca xaar yàlla guddik altine jàpp talaata journal bi ne nañu ci la bâtiment bi daanu juróomi doomi aadama ñàkk ci seen bakkan yemu ca ne l'Observateur mi ngi ñuy wax it yeneen fukki nit ak ñaar yu ca jëlee gaañu yu mitti li daaneel bâtiment ba yéene kaay bi ne nañu xamaguñ ko li ñu xam daal mooy bâtiment ba dafa màggetoon ba jéggi dayo benn way bu ñu naan Lamine Mané dëkk ca quartier ba tax ma daanoo mi ngi koy dëggal ci témoignage yu mu def ci biir l'Observateur moom Lamine Mané nee na màggataayu bâtiment bi moo tax ki ko moomoon dëkkoon fii dafa génn moo ko njabootam dem dëkki Almadi neewoon nag ñi woon ci bâtiment bi nañu génn ndax bâtiment bi wóoratul Vox Populi bind ne lu doy waar ca xaar yàlla juróomi nit ñoo faatu ci bâtiment bu fa daanu Soleil national ne ko ëpp na ko juróom ñaari nit ñoo ñàkk seen bakkan ci bâtiment bi daanu bërki bi ca xaar yàlla moom yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal it yeneen fukki nit ak ñaar yu ca blessé Source A xëy moom it ca jëyee joojee am ca xaar yàlla ba di ñu yegg ay témoignages yu doy waar te daw yaram yu mu ci am benn waay bu ñu naan Lamine bu xamal waa Source A ne ñi ñàkk seen bakkan ci fii toll nañu ci juróom benn nit ci ñoom am na ci benn femme boo xam ne ba léegi xamuñu identité ñi faatu ci yëf yi te ñu xam leen Lamine nee na leen Nafisatu Badiane la Ahmed Aliou Raphaël ak benn doomu Congo bu jigéen ginnaaw lu mitti loolee xew ca xaar yàlla baax ne kon lu ni mittee naroon naa xew ca caaroy sant yàlla yëral xët mu njëkk Libération benn waay bu ñu naan seefal am juróom fukkeet ak benn moo tëju cib néeg ak ñaari doomam yu jigéen kenn ko am ñetteet ak kenn ko am juróomi at moom waa ji génnee paaka ne dafay rendi doom yi bu waa police gaawul woon Libération nee nañu kon tey kenn waxatu ko police a ñëw di moraliser ak moom waa ji bañ ne du tujji bunt bi ca la waa police forcé bunt bi dajji ko ñëw fekk mu tër doomam ju jigéen ji toll ci ñetteet bëgg a dawal paaka bi police yi patam-patamee ko nangu paaka ba sowee xale ba jotuta def lu mu bëggoon nag waaye doom ji moom amee na ci ay gaañu-gaañu ndax paaka bi ñu ko tegoon ci baat mu di xibaar boobu l'Observateur ak journal Les Échos xëy nañu ci dellusi ci seen xëtu njëkk ci biir journal Tribune gis nañu fa xalaat bi soxna May Diagne jàpp ne moom la ñu war a def bu ñu bëggee jàppale jigéeni réew mi moom soxna May Diagne conseillère technique ca conseil économique social ak environnemental nee na bu ñu bëggee jigéeni réew mi moom seen bopp am seen autonomisation il faut que dañuy taxawal ab banque boo xam ne ñoom jigéeni réew mi lañ koy jagleel Malick Mariko njiital mouvement taxaw dëgër mi doon baaxee démb bu jigéen ñi Tëngéej financement bu toll ci fanweeri million non remboursable Grand Place nee nañu ñaawlu na ca ndajama ginnaawal gi mu jàpp ne dañu ko ginnaawal diiwaan bii di Rufisque li mu seetlu moom Malick mooy nee na projet bu ñuy def bu ñu ko deful Ndakaaru jam ñaajo la ñu ko yóbbu tëb Tëngéej mu di lool ci gis-gisam du def dara lu dul delloo Tëngéej ginnaaw loolu xel ak xalaat yu bari ñoo nga tey ji ci péncum ndaw réew ma di Assemblée nationale Sud Quotidien tuddee ko àllarbay dëgg tey la ñu convoqué député yi ci plénière ngir ñu càmbar commission d'enquête parlementaire bi waa Parti démocratique Sénégal di sàkku docteur El Hadji Omar Diop bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru di leeral ci xët mu njëkk Sud Quotidien ne Assemblée nationale amul benn sañ-sañ ba benn mën-mën di enquête ci édition yu jugee ci conseil constitutionnel Le Quotidien nañu dafa am sax leneen lu ci nekk ndax convoqué nañu député yi ci Assemblée nationale tey jii ci plénière waaye bu ñu sukkandikoo ci règlement intérieur bu Assemblée plainte bi magistrat Cheikh Ndiaye dugal dafay annuler taxawal gi ñu bëgg a taxawal ab commission d'enquête parlementaire gi ñu bëgg a samp tey ci Assemblée nationale enquête dina kay mi ngi laaj ndax dee su fa gis ab jàmmarloo ci diggante député yi ànd ak Amadou Ba ak député yi àndut ak moom Amadou Ba député yi koy jàppal tànk ak député Poromaki point actu nee nañu bésub tey bii ca la ñuy xam ku ca nekk fan nga féete tey la lépp di leer li leerul public yéen a kay nee nañu mooy waa APR ak ni ñuy doxaleek Amadou Ba nekk gis nañu ci ñoom ñu taxaw ne Amadou Ba la ñu àndal ba noppi wëlbati ko di jàppale waa Parti démocratique Sénégal ci li ñu bëgg mu di ab commission d'enquête parlementaire Walf Quotidien nañu ca foofee moom waa APR dañu faa daanu ba xalangu ci naka journal bi mi ngi ñu koy wax ñu wax ci gaynde Sénégal yi faxasu ci Coupe d'Afrique bay am ca Côte d'Ivoire stade yéen a kay xëy na di ñu wax li mu jàpp ne moo tax ba gaynde échec ca kan ba nee nañu bokk na ci ay cadre yu desee am taxawaay bi ñu doon séntu ci ñoom bokk na ci arbitrage bu tax suuf waaye bokk na ci tactique Aliou Cissé boo xam ne la yàlla xam doy na.